Battle TV, Battle TV, la chaîne du peuple. comme ni ma ko waxee rek ci sa njëlbeen wax gis nga rupture boo koy woote day am ni ngay doxe rupture boo koy woote day am ni nga war a taxawee assemblée nationale fi mu ne nii ñun waroon nañ tal beneen coow bu dul coowu oto coowu xaalis coowu suukaru koor coow lu ne ngay dégg coow bu ne nga fay dégg liñ leen doon xaar du loolu parce que dañ ne rupture président de la république rupture la woote yow en tant que assemblée nationale nga xam ne lépp luy dox ci réew mi dina fa jaar ñu voté ko xuloo nga fay gis werante dagasante waxante lu ñaaw en tant que Sénégal bi nga xam ne moom lañ bokk doomu aadama am audace taxaw assemblée nationale bi nga xam ne Sénégal ñëpp a ko bokk di xas nit loolu amu fa place mosuma nangu mu am fa place mais duma dem ba tey di ci nangu mu am fa place waru fa am place assemblée nationale yaakaaroon nañ leen ci leneen ci jamono bi ñu tollu 2026 bi ci beneen méthode bu dul méthode bi ñu taxawee man Aliou personnellement moom man bu fekkoon ne may président de la république assemblée nationale du yàgg ma tas ko parce que du assemblée nationale bi méngoog rupture bi mboote mais gis nañu benn député boo xamante ni opposition bi ci mel ni Anta Babacar moom ngay wax président pour mu tas li nga xamante ni moo di ndax da ngeen a jàpp ne dafa amul wala yaakaar tas nañu am rupture mënul am parce que li tax rupture mënul am mooy que ne chef parti bi nga xam ne moo nekk chef parti Pastef parewul pour rupture vengeance la pare te gis nga doomu aadama bi pare vengeance mënoo wax ba mu indi rupture vengeance ak rupture mënul ànd gis nga vengeance réew boo gis mu am vengeance pour réew ma dox du yomb parce que chaque jour que jëfee dégg bi dañ koy teg na le fayantoo la ñuy bëgg a teg te fayantoo fu mu am rek musiba am nañ ñaan suñ borom ñoom ci seen wàllu bopp ñi nga xam ne ñoo am majorité assemblée ñu jéem a xool ni ñuy doxe xool seen diggante ak suñ borom te xam ne ku dee ak sa bameel fii àdduna la xam nga dañ ne woon APR lu ne yëg dégg nga ko fii ci APR waa léegi nag boo demee ba xeex loolu ba toog foofu question bi lan la mooy que ne liggéey fexe ba doomu aadama yi nga xam ne dañ laa fal duñu décevoir duñ am lu leen naqari ci yow mais chaque jour que jëfee li ngay gis actualité bi fi ëpp ci réew mi mooy xas gor sosal gor yàq gor te réew mu avancé pour sosal gor ak yàq gor mënul avancer réew li koy avancer mooy liggéey te président de la république ci voie boobu laa ko doon seentu man parce que dama gëm ne nit du dekk njaganjaaw gi xam lan mooy actualité njagañaaw ngay xool sa assemblée mu wóor la ne assemblée bi assemblée dagasante la nga koy xool di ko seetaan di ko kii bu nekkoon man suba ma tas ko man assemblée bi ma doon xaar du bii. ci biir loolu sax dañuy may ñu ko fi gën député ba nga xamante ne moo di Cheikh Bara Ndiaye gis nañu député boobu yooyu à chaque fois mu dafay attaqué ñi nga xamante ne moo di askan bi rien que rek gannaaw ne jàpp na ne moom xam na mbaalaam ñu kiiraay ñu ko neex mu wax ba ci bàyyiwul sax ñi nga xamante ne moo di président nan ngeen di nan nga gisee loolu man pour man chaque jour ma wax ko chaque jour ma répété ko da koo gis ci seen njiitu parti rek gis nga doomu aadama lépp loo gis muy woyee ci suuf xale bu ndaw xawma lépp loo gis muy woyantu da koo déggee ci kii bu mag bi gis nga doomu aadama bu fekkee ne sa premier ministre en tant que premier ministre de la république nga am président de la république yow nga yor lépp luy action gouvernement te chaque jour boo defee sorti ku la déglu rek ku déglu say kaddu da ngay xam carrément ne que président de la république bi ñu fi teg de dañ ko fi teg nii rek dañ koy seetaan nii rek ñi la war a baare buñ la baarewut ku ñëw day dal sa kaw président de la république ñan ñoo ko waroon a baare parti Pastef ñan ñoo koy xas fi mu ne nii parti Pastef te loolu moo dul logique doomu aadama nekkul ne ku ma xulool ku ne rek moo ma tooñ loolu daa mën a ne chaque jour koo xulool moo la tooñ loolu mën naa ne loolu c'est impossible dañoo war a fexe ànd doon benn te nag chaque jour maa ko de Sonko mooy Diomaye mooy Sonko amul ku ko mën a dindi ndax loolu la ñuy jaayoon ba falu ak lu mën di xew ci réew mii premier ministre nekk fi ci loxoom la ne ndax mooy premier ministre ba muy démissionné man loolu laay wax chaque jour de doomu aadama mënul nekk président de la république nga nekk premier ministre am di doxal action gouvernement ba pare lu faay nga ne du man lu faay yawa parce que yaa yor premier ministre état Sëñ Bara Ndiaye nag ay waxam chaque jour léeg-léeg nit ñëw sa tegal ma vidéo ma ne ko duma ko seetaan man Aliou personnellement damaa bëgg a doon royuwaay am na kaddu yoo xam ne ba may faatu duma ko génne sama gémmiñ
ku mu neex nag waxal lu la neex man du ma dugg ci vie privée jàmbur du ma dugg ci vie privée doomu aadama lu ko neex na wax mais président de la république daal nañ xam ne suñ borom moo ko fi teg te en tant que jëlewu fu ko fi kenn mënu ko fi jël ñoom nag jàpp nañ ne egg nañ sax 2029 ba fi mu ne nii kaddu bu ñu wax rek lu ñaaw jox nañ ko malheureusement nag biñ ko waroon a jàppale ba 2029 ba ñu xam ne élection jot na ñuy doog a dem ci leneen